بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ñu déglu fii ci rajo seen xarit seen wëllëre seen am di jàmm imaam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko addiinu nasiha loolu yëpp nag bu sottee ci ndimbalu borom bi la subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy almustaan lu mu def jàppandi mu antu lu mu deful jàppandi du sotti ñu koy sant bu baax a baax moom subhanahu wa taala moom mi ñu may wér ak tal ak aslëf ci xam-xamu lislaam boo xam ni ci la ñuy tibbee li ñuy laay biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ci laay biir di leen yónnee yéen ñëpp nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu moo xam ci Sénégal ngeen nekk moo xam bitim réew ci àdduna bi yëpp wërngal këpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen masawu coono di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen jox seen wàccuwaay di sant sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax ci li muy sëmbërtal ci sunu kaw saa su ne guddi ak bëccëg ci lu feeñ ak lu nëbbu di ko ñaan nag loolu muy sëmbërtal ci sunu kaw ci ay man-man ay xam-xam ay am-am ak lépp lu ci aju boole ñu ci jaam yi nga xam ni dañ ko ci sant bu baax yëg ci seen xol ne moom moo leen koy sëmbërtal moom rek moom dong moom kese sant ko ci seen làmmin waaye nag di ko jëfandikoo ci loo xam ni moom daf koo gërëm moom subhanahu wa taala di ko ñaan moom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam yi nga xam ne niñ koy sante ci xéewal yi noonu la ñuy amee taxawaayu sabrun jamil muñ bu rafet boo xam ni day wute ak saalit muñ boo xam ne day ànd ak kóolute ci borom bi subhanahu wa taala du ànd ak ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala ak yaakaar bu tas ba muy teggi natt boo xam ni teg nañu ko wala balaa boo xam ni wàccee na ko ci sunu kaw su ko defee mbokk yi ñu di xirtal sunu bopp ba tey di leen xirtal ci ñu sàmmoo ak geste barrière yi di dolli nag sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala ndax mel na ni ñiy toppatoo mbirum paj ci réew mi di toppatoo mbiru mbas mi di Covid 19 ñu ngi ñuy jox ay xibaar yoo xam ne yu neex a dégg la yu dal xel la ci ne feebar bi mi ngi dellu ginnaaw ci réew mi ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu feebar bi sax dem ba jeex ci réew mi lu ko yomb la amin ya rabbal alamin su ko defee nañu sàmmonte ba tey ak geste barrière yi rek te déglu ñi nga xam ne ñoo yore mbiru paj ak ñi nga xam ne ñoo yilif réew mi ñu bañ a yàkkamti dara su ko defee kon mbokk yi xam nga ni fan yi maa ngi doon waxtaan ak yow ci mbiru benn jikko wala nga ne benn pas-pas wala nga ne benn taxawaay boo xam ne lislaam da koy xaar ci jullit bi te it lislaam day ñaawlu lool safaan bi nekk loo xam ni jullit da koy jikkowoo yàlla nañ ci borom bi musal jikko bu rafet boobu lislaam di xaar ci jullit bi bëgg mu jëmbat ko ci xolam di ko taxawee di ko jëfe muy feeñ ci moom saa su ne mooy jikko bi ñu tuddee al amaana mooy nekk nit ku wóor mooy nekk nit ku neex a wóolu mooy nekk nit koo xam ni dangaa mën a sàmm kóllëre te yàlla tax subhanahu wa taala mooy nekk nit koo xam ni doo wor ndax buñ ne al amaana nekk nit ku wóor mën a sàmm kóllëre safaan ba mooy xiyaana mooy wor kóllëre te loolu lu ñaaw la dafa am ay jikko yoo xam ni màndarga la ci liimaan ndax nit ki bu ne gëm na sunu borom subhanahu wa taala gëm na bés penc am na jikko yoo xam ni jikko yu rafet yoo xam ni dafa war a feeñ ci moom buy jëflanteeg nit ñi mu feeñ waaye am na jikko yoo xam ni warta feeñ ci moom warta feeñ buy jëflanteeg nit ñi bokk na ci amaana nit ki mënul nekk jullit dëgg-dëgg jullit te fekk nekkul koo xam ni ku ñu mën a wóolu la abadan nit ki mënta nekk dëgg-dëgg jullit lislaamam rafet lii maanaam set dëgër te fekk workat la fal iyaas billah abadan
dafa am yaar yoo xam ne mënut a daje ci benn xol bi. kon nag niñ la ko waxee amaana daal jikko la boo xam ne dañ koy fekk ci yonent yi, fekk ko ci mbooleem nit ñu baax ñi, awliyaullah yi ñi nga xam ni ñooy péete borom bi subhanahu wa taala, jëmbat ragal yàlla taqwa ci seen xol. ñooñu fokk dañuy nekk nit ñoo xam ne dañoo am amaana, nit ñu wóor, ñu neex a wóolu, nit ñoo xam ne duñu wor. kon nag dafa mel ne jikko amaana bu demee bay réer ci askan boo xam ni dañuy woote woo lislaam, ku am loo war a tiitee loolu war na la tiital, te dafa mel ne loolu day mel ne luy bëgg a réer ci réew mi. suñuy mag day ak suñuy waajur ñoom day wàccoo nuñ ak ñun, ndax ñëpp xam nañ ne ñoom day nekkoon nañ ay nit ñu wóor, ay nit ñoo xam ni doonuñ woon wor. képp ku ñu xamoon nga nekk workat wala nekk koo xam ni mën nañ laa wóolu, daanaka dañ la doon boddi, dañ la doon ber. loolu bu yàggul rek mi ngi woon ci réew mi fii. kon nag war nañ góorgóorlu ba nen bi bañ a toj ci suñu loxo. ko defee kon bokk na ci luy feeñal jullite mooy nga nekk koo xam ni amiin nga, nekk nit ku wóor, mu ngay góor ngoy jigéen. nga nekk nit koo xam ni doo wor, mu ngay góor ngoy jigéen. su ko defee na kon bu ñu naan nekk ku nit ku wóor, lañ cey jiital mooy sàmm sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala, te xam ne kóllëre borom bi daf la koy laaj yowmal qiyaama. kon loolu ngay jiital balaa sax ngay wax ne damay nekk nit ku wóor ndax dama bëgg a jàmmal nit ñi. loolu gaa baax na, waaye balaa loolu sax li gën a dëgër, gën a wóor mooy nga bàyyi xel ne borom bi subhanahu wa taala daf lay atte ci mbooleem ay amaanaat, ay kóllëre yoo xam ni mi ngi woon ci sa ndott. loolu moo tax alquran mi ngi ñuy wax inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. mu ne dëgg-dëgg moom borom bi subhanahu wa taala sant na leen. xam nga kon santaane ñëw na, kon obligation dugg na. nga fay xaar ay julli, di fa xaar ay azak ak yu ni mel, mu sant ñu leneen. inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat. borom bi sant na leen ngeen sàmm kóllëre yi nga xam ne ila ahliha. inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. ngeen sàmm kóllëre yi nga xam ni, te fexe ba kóllëre yi nga xam ni da ngeen ko diggee ak ñi ko yeyoo, ngeen sàmm ko. xoolal aaya boobu. kon dafa ëmb mbooleem diggante doomu aadama yi ci ay amaanaat, ci ay xeetu kóllëre. gis nga kon moo tax boroom xam-xam yi di wax ne amaana nga xam ne benn yoon la ñëw ci alquran, inna aradna al amaanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan, ba aaya bi jeex. amaana boobu benn yoon la ñëw ci alquran, mooy dénkaane boobu, mooy sas boobu. boroom xam-xam yu bari dañu ne mooy mbooleem kóllëre yi, maanaam mbooleem loo xam ni da nga ko warlonte dégg nga ak borom bi subhanahu wa taala ak mbindeef yi. lu ci nekk borom bi dinañ ko laaj yowmal qiyaama. jëlal masalan kóllëre bi nga xam ni moo dox sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala mooy lan? mooy nga jaamu ko, wéetal ko, bañ ko bokkale kenn wala leen. mooy lan? mooy ay santaaneem nga taxaw ci sa kéem kartan, la ci rëcc nga jéggalu ko. kóllëre bi dox sa diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy lan? mooy nga xam ni borom bee ko yónni, nga topp sunnaam. kóllëre bi dox sa diggante ak sa waajur mooy lan? mooy ihsaan, mooy nga rafetal jëm ci ñoom. loolu tam amaana la, kóllëre la. kóllëre bi dox sa diggante ak sa njaboot, say doom, mooy nga taxawu leen ba ñu mënal seen bopp ba nekk mukallaf. kóllëre sa diggante ak sa jëkkër wala sa jabar, mooy nga sàmm àq yi dox sa diggante ak moom, kenn ku ci ne. kóllëre sa diggante ki nga bokkal liggéey, bu fekkee yaa ko yilif, nga sàmm àqu kilifteef bi. ki ñu yilif tamit sàmm àqu ki nga xam ne moo ko yilif. kóllëre sa diggante ak dëkkandoor, nga bañ ko lor ci dara. kóllëre sa diggante ki nga xam ni danga ko yoreel bor, nga delloo ko borom, fay ko borom ca na nga ko waxante woon ak moom. bu amee jafe-jafe nga yëgal ko xibaare ko ba seet nu muy def ak yow. noonu nga koy toppee mbokk bi. kon ki nga xam ne dafa bëgg lislaamam rafet, lu ne bu ci gisee ne kóllëre bu mu war a sàmm la, dundam day set wecc, day rafet. yàlla nañ ko borom bi defal. kon du fooyee dara digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, digganteem ak mbindeef yi. lu ci nekk rek jàppee ko kóllëre boo xam ne danga ko war a sàmm. xamal ni borom bi dala koy laaj yawmal qiyaama. ni mu ko waxee inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. borom bi sant na leen ngeen sàmm, ñoŋal
kóllëre yi dox seen diggante ak ñi ko yeyoo kon gis nga kon nag rawatina bu fekkee da nga yore nguur li ñuy wax ndombo tànk la ca aju yëpp ci loo war a jëflanteeg ñi nga xam ni dafa am loo leen war a defal am foo leen war a féete loolu tam kóllëre la boo xam ne yawmal qiyaama borom bi daf la koy laaj subhanahu wa taala kon mbokk yi nañ ko xamee noonu moo tax Abu Darda radiyallahu anhu moom ci saxaaba yi la bokk bi Yonent bi sa salaam commencé di tabb ay gouverneur fekk lislaam gi ubbi ay réew jullit di ubbi ay réew ñu war fa tabb ay gouverneur koo xam ne kilifa jullit ku xam sharia xam lislaam mu war a yore réew ma Abu Darda daal na Yonent bi sa salaam Abu Zar su ma juumul Abu Zar daal na Yonent bi sa salaam man de yaa ngi tabb te man joxagoo ma ndomba tànk tabboo ma Yonent bi sa salaam ne ko xaaral yow dinaa wax ak yow ne ko Abu Darda gis nga lii ngay dégg nii ma koy defal saxaaba yi di leen tabb mu ne ko innaha amaana mu ne ko amaana la kóllëre la wa innaha la xasra wa nadaama yawmal qiyaama aw kama qaal mu ne ko nag li ngay gis noonu kóllëre bii lii nga jàppee yow ndomba tànk jàpp ne xëy na nguur la wala ngëneel la rëccu lay doon ak njàqare ak toskare illa man addaaha xaqa adaiha lu dul ci koo xam ni jox na ko àqam allahu akbar te mbokk yi xoolal loolu est-ce que yore wér-gu-yaramu ay millions de sénégalais yore njàngu ay millions de sénégalais ci ay góor ak ay jigéen war leen a dimbali itam ñu mën a am xëy yore seen sécurité yore lépp loo xam ni jënd ak njaay la ak yeneen ak yeneen ak yeneen mbay meeg napp beeg ak yeneen juboo war a am ci réew mi ak yeneen loolu yëpp kan moo sañ a wax ne dina mën a sàmmonte ak kóllëre boobu ba mat sëkk kon bu ñu xamoon loolu danañ xam ne kon ndombo tànk ci lislaam kilifteef ci lislaam ndekete du nguuru waaye nekk kóllëre la amaana la c'est un dépôt sacré boo xam ni borom bi daf la koy laaj yawmal qiyaama kon nag mbokk yi mi ngi noonu ko defee incha allahu taala émission yi di ñëw danañ gën a faram-fàccewaat loolu nga xam ni mooy amaana mooy kóllëre ak ni ko lislaam jàngale ak soxla bi nga xam ne jullit yi soxla nañ ko gën a xam kóllëre boobu mooy lan ñu gën ko jëfe gën ko feeñal ci seen i jikko wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.